waaw ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy déglu yëpp ak ñi ñuy seetaan di leen sant waa Kër Massar si Kër Massar info di sant nuyu kilifa ga ca kaw ba ci suuf nuyu ñi ñu fi toogal ñëpp imaam yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ak waa population bi yëpp. waaw maison de justice bi day njëriñ li moom ndax daa mel sax imaam yi ñoo ko moom ndax man danaa fi ñëw médiation xam nga Sénégal dafa ci bari ñoo xam ni. seeni devoir xamuñu ko seeni droit xamuñu ko da ngay wax ak nit rek si lu ñàkk fayda mu leen yóbbu ko tribunal wala nañ dem ci yoon te yoon sew lool te xamuñu ko su ko defee yoon boobu ñu jëm man ngaa def ne yow yaa yor dëgg fekk ne yoroo dëgg nga dem ñàkk sa xaalis fay jëwul avocat def lu ne ñu pénaliser la doo xam looy def nga ñàkk sa xaalis ñàkk sa temps te ñàkk sa projet yàlla def nag maison bi jotee boo fi ñëwee. da ngay gis ñaar ñoo xam ne bu ñu jàppantee ba xam tàng na léeg-léeg ñu woo imaam nag réewam dafa ci rëy lool ndax ñun dañuy ñëw fekk ñaar ñuy xuloo si xelal leen boole wala jigéen ñu leen boole wala ay dëkkandoo ak morom ma yu ñàkk solo yooyu ba ñu bëgg see reyante ñu delloowaat ci yàlla delloowaat ci àdduna bu jeex ba pare delloowaat ci nit dafa war a am respect bu mu jox morom ma nan la ñu war a dund ci jàmm dund en paix nan lañ koy defee lan la ci lislaam santaane lan la ci ngor santaane lan la ci diine santaane loolu suñu ko defee da ngay gis ni ñuy relâché da ngay gis ne ñi nga xam ne moo doon ngat-ngati ñu commencé dal léeg-léeg sax ñu kii ba yàgg ñu joxante loxo ne ñu ñoo ngi jégalu xamewuñ ko noonu su ko defee bu tasee waa justice ñoom it ñaa maison bi wax leen kenn ku ne résultat ba nga nar a jëli ji boo léegi boo demee boo persévéré la la say fekk da ngay daal gis ñoom ñu daal di delluwaat ginnaaw kon bare na ci projet yoo xam ne su demee buñ ko attaqué ba ci digg ba buñ ci xawee jaaxle bu ñu woo imam rek day régler situation yi kon looloo tax maison de justice yi nañ ci jël xaw ma xaadi la ñuy doon wala aide la ñuy doon mais nañ ci jël imaam yi ñuy plaider ñu dimbali waa maison bi ndax am na ci loo xam ne diine la mën a dellu si Sénégal il faut que si booy wax ak nit ki nga delloo ko ci ngëm-ngëmam mu ëpp doole soo ko dellu ci ngëm-ngëmam delloo ko ci lu ci yàlla wax ak lan lay njëriñ ëllëg ak lii lu mu ko mën a jural rek da ngay gis mu daal di bàyyi na wax dëgg yàlla man daal amutul solo daal di bàyyi daal di fekkee lu jafe la woon da koy daal di yombal kon loolu. day wax ni maison de justice ak tribunal yi nañ ñuy bàyyi xel imaam yi jox leen ci rôle boo xam ne kat yi la ñu leen def wala mën leen def mais nag loolu dana leen dimbali ba tax na solution yi résultat yi ñu am ñun bokk nañ ci ndax man résultat yi ñu am fi ay yoon ay ci ay kii yoo xam ne ba mu amee buñ ci intervenir rek lu bari daal di woyof kon nag loolu rek laa amoon kaddu yu may sax di nuyu di leen sant mbooloo mi fi teew yëpp di ñaan yàlla lii nga xam ne résultat bi am na ko résultat Kër Massar yëpp la. kon bépp Kër Massar waa kontaan na surtout nga ñu ne yéen seen maison de justice moo raw ci maison yi tuwaat fa kàlla Massar si résultat bi te it la muy dëgg sekk ak aan moom wax dëgg yàlla tey nañu dal nañu xam nañu ni ñuy recevoir nit jox nañu ni cër te loolu kilifa day dal te am nañu dal loolu daal la amoon ci lu may jox sallallahu alayhi wa sallam.